gis nga affaire Ousmane Sonko bi oui sa da ngay di xey suba rek gis barrière yep deñ ouais ouais su barrière yep deñé Ousmane xey genn buntu kërëm du gis kenn xamna mom sax du ko gëm mu dox dem ba ca koñ ba bop koñ ba xol gisul kenn xamna mu dox ba ca taliba tok gisul kenn mu ni no xamna li mo war nu mu dewe ni mu jël autom tal dox wër Dakaru ba tonu yoy gis kenn ko ko top kon do ngi constater ni ki ne ça veut dire que inshallah oui. bu ko yalla dogalé Ousmane Sonko ak président Macky Sall danañu waxtaan lu yagatul trop mais duñu waxtaan direct duñu waxtaan direct wa dinañu dialogue mais du doon dialogue direct ça dit que mom du tok Ousmane tok mais ñoñu Macky président Macky Sall ak ñoñu Ousmane danañu tok lu yagatul dara té du doon Sénégal ci benn pays de la sous-région lay nek ñu waxtané lu ñuy génné situation sous l'égide de grandes personnalités de ce pays là oui. et donc bokon na ci li warona tax ñu dox jëm ci tank yoya dégel donc ko yalla dogalé mën nam fan yi ci ñañu japp ñëpp ñu commencé voilà di commencé pas ñu xey rek bayendo ñëpp ñu commencé di bayendo moy Fadilou Keita ñom Jomay Faye wala mo meuna tout ça mais xama comme président mom démarche moy chompal mom du xey wa mom day chomp quoi xam nga dina voilà xam nga bo xolé barricade ye feulé oui koñ be yépp nañu barricade wa mais après ñu commencé di dindi ba mu dess buntu kërëm ak yété wa buntu kërëm ak genre angle voilà yeug yoy yépp après day dëj wa président non la budé ñëlé tamit dañu xey di chompal rek mom xam nga day chomp walé di chompal gaay di genn no ban dank et puis j'ai pas que amna lu ko wara expliquer wa wa non non en réalité mais jamm rek wa non jamm rek parce que ginaaw ay mom jamm rek xam nga lebu yi buñuy dox jamm buñu ñëwé dañu nan ñun jëmu ñoo laaj tuyga xam nga luy tuyga way tuyga waaw lebu yi buñu atté histoire buñu ñëwé dañu lay wax ni ñom jëmu ñoo xam lu waral tuyga ak lan moy tuyga manam tuyga moy problème wa ñëw ils sont orientés solution donc la xottéku ñu ñëw ko ba nga xam ni le ku ñu waxul won ni tisi bi fi la xottéku do nga xam wa légui kon ci fofu nañu nek c'est pas la peine de voilà dañu na sénégalais yi ñaan rek ku nek boko